waaxiduhum su fekkoon jàppee woon na leen yàlla bi ma kasaboo ci li ñuy faggu la ajjala kon mu gaawee léegi lawum ñeel leen alaazab mbugal ma su fekkoon li ñuy def ci bàkkaar yàlla jàppee na leen ko kon du xaar sax alaxira kon mu gaawee mbugal mi indi ko léegi ballu fi nekk lawum ñeel na leen rek mawidun benn rendez-vous benn dël boo xamee su jotee lan yejidoo duñu fekk min dooni lu dul yàlla maw ilan benn wéeruwaay wenn muccuwaay bu ñuy muccee keroog wa tilkal qura yooyu lay dëkk nag alak naahum alak nañ leen lama dalamoo ba ñu tooñee wa jaal naa ñu def li mahlakihim ci seen bérébu alkuwaay wa wala seen alkuba mawidan benn rendez-vous boo xam ne bi mu jotee rek ñoom ñëpp ci lañ leen alak ñu ñëw la ñëwaat ci yonent bi ne ko kuñ naan xaadikum am na fi ku fi jaaroon daje feeg Muusa ay kéemaan dox seen diggante kooka kan la soo ko waxee ak nu mu doxe woon ñu xam ne yàlla la yónni bañ ko laajee alul kaafi ñu daldi ne yéen Quraysh yéen arab yi laaj nañu yonent bi alul kaafi laaj ko ki fi ñëwoon dajeeg Muusa te ñu am ay kawtéef kooku mooy Xadr léegi nag ñun ñoo ngi dem waxtu wu leen waxalee moom yonent bi bu leen waxalee xibaaru Xadr rek ngeen xam ne dëgg la yàllaa ko yónni ñu daldi dem ñoom bani Israël bàyyi na Quraysh ñu ngiy déglu lan la yonent bi wax ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Musa xadiisu ibnu Abbas la ak Ubay ibnu Kaab ñu ne yonent bi nee na Musa dafa taxawoon ci bani Israël di xutba di waxtaan ñu laaj ko ne Musa tey ci kaw suuf kan a gën a xam Musa waroon a delloo xam-xam bi ci yàlla Musa daal di fëgg dënam ne tey maa fi gën a xam yàlla yedd ko nag ne ko baax na am naa benn jaam boo xam ne kenn ci samay jaam rekk la te kooka boo demee ba ci baxarul aswad fi mu dajee ak baxaru xalzoom da nga dajeeg moom mer rouge fi mu dajeeg mer noire ñoom ñaari géej yooyu fa ñu dajee ca Turc da nga fa fekk sa benn waay sama jaam la rek ci sama jaam yi kookaa la gën a xam foofu ndax ma toog ko taalibe Musaa jóg fa nag dégg loolu ko yàlla wax mu ne ah kooku dey fokk ma seeti ko mu daldi wut ay jën lakkalu ko dañ ko firiree ba mu wow mu ne lii dina man yobbal bu yàgg daldi ko dugal nag ci benn mbir bu ñuy gàddu xëy na gamba la xëy na kees la mu dugal ko ci daldi woo taalibe bi Yushu ibnu Nun ne ko yenul nu dem damay wuti xam-xam Yushu daldi topp Musaa ñu ngay dem ñoom ñaar yàlla nag ne ko foo demee ba jën wu ñor wowule dox dugg ci géej gi boo xoolee ki ngay seet foofu la nekk ñuy dem ñoom ñaar ñuy dem ba yàgg ñu ne nañ noppaliku sonn nañu ñu noppaliku ci xeer ñu jël seen kees ga teg ko fa ba ñu noppalikoo ndeke jën wa dund na daldi watu dugg ca ndox ma waa ji yàlla yenuwaat ñu dem ba ñu demee nag bee yegg ca dëkk ba nga xam ne ma ngi ca baarul aswad Musaa ne ngóor si indil nag suñu añ bi sonn nan lool ci suñ tukki mi le waay indil waay ñu añ ngóor si ne ko dama la ko fàttee wax jën wa dem na gis nga fan doon noppaloo foofa la demee gis naa sax watit wa waaye ñemewuma ko woon a wax seytaane nag xam naa moo ma ko fàtteloo waaye jën wa dem na Musaa ne ko yow amuloo xel loolu laa doon wuti fi jën wi demee laa doon seeti nan dellu ñu toppaat seen yoon wa ba ñu ñëwee ba ca xeer wa ngóor si ne ko fii laa ko tegoon
fii watit waa ngi nii ba mu dugg ci ndox mi yàlla dafa bëgg Moussa xool ci ndox mi mu xool ci géej gi seen benn waay bu toog ci biir ndox mi te nekkul ci gaal Moussa ne ko eey yow yaay kan waa ji ne ko man de xam naa la ndax yaay Moussa ibnu Imran yonent bani Israila bii wuti ku ko gën a xam mu ne waaw ku la wax samay mbir mu ne ki la yónni wax ne nanga fi ñëw moo ma wax say mbir Moussa ne ko waaw doo génn ba ñëw fii ndax ma wax ak yow waa ji ne ko maa ngi ñëw dal di génn ba ñu nuyoo mu ne yow Cheikh ibnu Nun yow ñibbil yow booye boo rek nga dem maa ngi wut xam-xam bu ma yeggalee ma ñëw Yoshua dal di ñibbi Moussa ne waa ji ndax duma la topp nga jàngal ma ci li la yàlla xamal waa ji ne ko matoo ma taalube ku mel ni yow matuma taalube dese nga lu bari waxuma nga xam li ma xam waaye nga mat ku may topp sax di jàng ci man Moussa ne ko waaw lu waral loolu mu ne ko ñëwal ñu dem danga ko xam mu ne waaw naka la mu ne ko lan nga may ñaan ak loo sàkku ci man mu ne ko yow ngaa munta muñ yow Moussa ku muñe di nga nit ku muñul nag du mën a ànd ak man Moussa ne ko gaawtu nga yow xamante gunu naka la nit di muñee lu mu xamagul nañu dem da nga gis bu soobee yàlla dag ma fekk de kenn dàquma muñ te it ku mën a nekk taalibe laa duma mooy sa benn ndigal itam la wax rek lu lay def Xadir ne ko soo ma toppee nag bul ma laaj dara mbir mu nekk rek da ngay toog ba ma wax la ne kaay nga ñëw ma ne lii nag nga ma taxoon ma def ko waaye bu ma laaj dara mu ne ko baax na ñu ne nañ dem Xadir ne ko dëkk bee laa bëgg nu dem comme man aajuwuma gaal waaye yow aaju nga gaal ndax tolloogoo fi ma toll nan dugg ci nan xaar gaal gale bu ñëwee ñu dugg ci ñu xaar gaal gi ñëw ñoom ñaar ñu dugg ñu laaj paas Xadir du joxe ñu ne déet yow doo joxe yow ñëpp xam nañ la nitu yàlla ku baax nga baal nañ la mu ne kii nag man la àndal ñu ne kookit kon baal nañ ko fay ñu dara ñoom ñaar ñu nekk ca gaal ga ba ñu demee ba di waaj a teer nit ñi génn rek góor gi daal di walbatiku rek daal di bënn gaal gi Moussa ne ko ah moo way yow njëkk gi la borom gaal gi defal ba fayoo ci gaal gi dara man mi ànd ak yow sax fayuma ci gaal gi dara yow nga ñëw di bënn gaal gi ah indi nga de mbir mu doy kéemaan nag góor gi ne ko waaw ndax waxuma la woon ne mënoo ànd ak man Moussa ne ko bu ma jàppee loolu dama ko fàtte te it nag bul jafel say mbir na nga bàyyi rek nu dem mu ne ñu daal di àndaat dugg ci biir dëkk ba góor gi dajeeg benn gune rek daal di ko mbëkk rek gune gi daanu dee Moussa ne ko rey bakkan bu reyul bakkan tey nag day lu xaraam ci sharia nga def moom góor gi ne ko ndax waxuma la woon ne yow mënoo ànd ak man Moussa ne ko wax nga dëgg de waaye nag bu ma la laajatee dara daal muy ñetti yoon nga xam ne mënuñoo ànd fekke nag yow it nag da nga am nag léegi ngant ci man ndax benn ñaar ñett nag kon léegi dëgg la mu ne waaw nañ dem ñu daal di dugg nag ci biir dëkk ba waxtu lekk jot Moussa ñaan waa dëkk bi lekk ñu bañ ne ñoom saraxe wuñ mayuñu mu ne baax na Moussa ne du ngeen ma dalal ma ak sama góor gi ñu ne déedéet bu ngeen amee lu ngeen fayee day ñu dalal leen waaye bu ngeen fayut du ngeen fi dëkk du ngeen fi lekk ndax fii loolu moo fi xew dëkk bi nag mooy Intakiya ci turc waaye Intakiya ba ñu nekkee ci lislaam ñëw nañ ci yenente bi boolee xaalis bu bari jox ko ne ko baa bii nañ leen ko faral tombal leen ko mu nekk ay ñaari tomb ca kaw fii yàlla wax naan fa abaw an yudayifuhuma ñu def ko fa ataw ndax su nekkee fa ataw moom li mooy waa dëkk bi nangu nañ pour ganale leen ndax it di leen xas ba pencam yàlla daal waaye Intakiya bëgguñu ko
yonent bi nag loolu du sama mbir man nii la ma ko yàlla waxee mënuma cee dindi benn tomb ñu fekk benn miir bu daanu Xadir ne Moussa rootil tooyal jox ma ban bi ma tabaxaat lii dafa daanu te yàlla moo ma sant naa ko tabaxaat Moussa di tooyal du ko jox góor gi di tabax ba tabax bi yegg nag ca kaw ba miir bi yeggaat ñu toog nag di noppaloog seen xiif Moussa ne ko yaa ko def coono bi nga daj ci dëkk bii ak miir bii may rooti di tooyal ngay tabax soo waxoon ne comme waa dëkk bi duñ mayee duñ saraxe waaye nag ku liggéey war nañ laa fay soo waxoon ne yoolu miir bii nañ ñu ko fay kon tey am nañ lu ñu añee yaa ko def góor gi ne ko kon nag foofu la ñuy teqali ko ndax waxoon naa la ne mënoo ànd ak man Moussa yàq na ki ñu doon jàngal ne na Moussa yàqal nanu ndax bu muñoon yeneen xam-xam dana génn waaye Moussa yàqal nañu ba xam-xam bu foofu lay yem waa ji du génneeti leneen ñetti mbir rek la nar a génnee ndax yàkkamti Moussa ak télé muñam góor gi nag ne ko léegi dinaa la firil lépp li nga xam ne moom nga mënuloon a muñ mu ne gis nga gaal gi boo gisee ma di ko bënn réew mii seen buur bu jeng la mu ngi wër gaal gu rafet ne da koy jël gaal gu rafet da koy nangu boole ko ci moomeelam te bëggul gaal gu bënn te gaal gi fukki miskin a ko bokk juróom yi ay njaccaar lañu juróom yi nag ay laago lañu su ko defee juróom yi kenn ku ci nappi boo ñëwee bokk ak koo xam ne dafa laggi ngeen lekk ma xam ne su ma ko bënnee gaal gi boor bi bëggul gaal gu bënn te bëgg naa miskin yi du ñu dee moo tax ma bënn ko mu ne ko loolu day dëgg la ah waaye looloo ko rafet mu ne gis nga gune gi ma rey gune gi yéeféer la su màggee safara lay jëm ma bëgg nag mu jëm safara moom kenn ndax it ndeyam ak baayam niñ ko bëggee boo sàgganee su màggee fii dana leen xëcc ci yu bon yi muy def ba ñu topp ko ca ma ne ñetti bakkan dem safara benn dem safara moo gën a woyof ma rey ko mu ne ko loolu day dëgg la ay waay looloo ko rafet mu ne ko miir bi nag dëkk bi génn góor a fi nekkoon gu baax gu doon jaamu yàlla mu jëloon wurusam wi def ko ci ron miir bi ne balaa miir bee daanu xëy na ay doomam danañ màgg wala buñ màggut it yàlla dina fi indi ku taxawalaat miir bi ba balaa daanuwaat gune yi danañu màgg xool kayit bi góor gi bind naan ci ron tabax bi ci la xaalis bi nekk ñu jël seen alal te man lañ waxoon ne bu daanoo maa koy defaraat ma ñëw fekk mu daanu ma ne la na nga indi suuf tooyal ko ma tabaxaat ko balaa daanuwaat nag gune yi dinañu màgg bu ñu xoolee lettre bi kayit bi rek bu ñu ñëwee ñu jël xaalis bi mu ne est-ce que boobu xam-xam looloo ko rafet mu ne kon nag foofu la ñuy teqalikoo loolu nga mënutoon na muñ man dem na yàlla ne yonent bi wa jàngatal na nga jàngal ñi lay laaj is qaala ba waxee Muusa li fataawu ñeel guneem nga ne ko laa abrax man de duma dañ ata abluga lu may ba tama jotee majma al bahrayni dajewaayu ñaari géej ya aw am diya wala ma wéy xuquban jamono ju yàgg feeg egguma ci ñaari géej yi fi ñu dajee wala ma dem lu yàgg duma waññeeku mu ne fa la ma balaga ba ñu jotee ñoom ñaar majmaa baynihima dajewaayu ñaari dex ya nasiyaa ñu fàtte xuutahuma seen jën wa fa taxasa jàpp jën wa sabilahu yoonam wa fil baxari ci géej ga saraban muy aji royaat di dem fa la ma jaawasa ba ñu jéggee ñoom ñaar béréb boobu qaala mu wax li fataaw ñeel gune ga ne aatinaa jox ñu gadaana suñu añ ba laqad laqiinaa daje nanu min safarinaa ci suñ tukki mi haasa mi nasaban coono qaala wax gune ga ne arayta moo ndax dooma solo is aaway naa ba ñu tàppoo ila saxarati jëm ca doj woowu ñu toogoon fa inni man dey nasiitu fàtte naa fa alxuuta jën wa fa ma ansaanihi fàtteloowuma ko ila cheytaan an askurahu ma koy fàttali wa taxasa jën wa jàpp na sabiloo yoonam wa fil baxri jëm ci géej ga ajaban loolu kéemaan la qaala mu ne moom Moussa zalika loolu day maa kunnaa mooy li nekkoon nabri di sàkku ko fartaddaa ñu dellutu ñoom ñaar
ala asarihima ci seen jeexit ya qasasan ña ngay sàkku ji ay solo fa wajada ñu fekk abdan ab jaam min ibadina ci suñ jaam ya aataynaahu jox nañ ko rahmatan yërmande min indina bu tukkee fa ñun wa alamnaahu ñu xamal ko min ladunaa fa ñun ilman ab xam-xam qaala wax la woo ñeel ko Musa ne wa eey góor gi hal attabiuka ndax duma la topp ala an tuallima nii nga xamal ma mi ma ullimta ca la xamaleef na la ko rushdan cim njub qaala wax góor gi ne innaka yow day lan tastatia manuloo maa yi ànd ak man sabran cig muñ Musa ne ko wa kayfa tasbiru naka la ñuy muñee ala maa ci loo xam ne lam tuxit léemee fut xubran ab xam-xam bi ci loolu qaala wax Musa ne sa tajidu nii da nga fekk ma inchaa allahu bu soobe yàlla saabiran mayaa ji muñ wala asi duma mooy lakk ñeel la amran ci mel ni mbir qaala mu ne fa in ittabaatanii ndem topp nga ma soo ma toppee day da ngay dal di muñ nag fala tasal nii bul laaj ma an cheyin ci dara hatta uxdisa lu may batama waxtaanee lakk ñeel la minu ci moom zikran ci ak tudd fantalaqaa ñu boy hatta isa rakiba ba ñu war fi sabinati ci gaal xaraqaha góor gi xar ko qaala wax Musa ne a xaraqtaha moo ndax da nga koy xar li tuxriqa ngir nga labal alaha waa gaal gi ak teraanga ji la defal yépp laqad jiita yow day indi nga cheyan mbir imran boo xam ne mu yéemu la qaala wax góor gi ne alam aqul ndax waxuma ne innaka naka yow lan tastatia ma manti la maa yi ànd ak man sabran cig muñ qaala mu ne laa tuwaaxidnii bul jàppee ma bi ma nasiitu ci la ma fàttee wala turhiq nii bul yéegal ma bul togg ma min amri ci sa mbir usran ak jafe mu ne fantalaqaa ñu boy ñoom ñaar hatta isa laqiyaa ba ñu dajee xulaaman ak gune fa qatalahoo góor ga rey ko qaala wax Musa ne aqatalta moo ndax da ngay rey nag nafsan bakkan zakiyatan bu teey bu sell bi xeyri nafsin terewit bakkan laqad jiita indi nga nag tey cheyan mbir nukran moo xam ne sharia daf koy bañ qaala mu ne alam aqul laka bu yoon wu jëkk wi Musa dafa waxoon lu woyof rek dafa waxoon cheyan imran moo tax xadir ne ko alam aqul innaka waaye fii nag ndem ne na ko def nga lu xaraam nag moo tax mu ne ko laka qaala alam aqul laka fale amutoon laka ndax Musa dafa waxoon imran fii nag daf ne ko cheyan nukran góor gi ne ko aha alam aqul laka ndax waxuma la woon ne innaka yow lan tastatia manti la may ànd ak man sabran cig muñ qaala wax Musa ne in saaltuka ndem laajatinaa la an cheyin ci dara baadaha gannaaw bii kon ñett la fala tusaahib ni bul àndateeg man laqad balagta jot nga mi la duni fi man udran ngant fantalaqaa ñu boy xata isa ataya ba ñu dikka ala qaryatin waa ab dëkk ñu dem nag ba yegsi ci dëkk boobu nga xam ne moom la ñu wax ne mooy intakiya bañ fa yegsee istataamaha sakku lelu leen alaha waa dëkk ba mu sakku waa dëkk ba leel leen fa abaw ñu bañ an yudayifuhuma ba ñu ganalewat leen ñoom ñaar fa wajadaa ñu fekk fiyaa ci dëkk ba ji daaran am miir yuridu boo xam ne bëgg na an yan qadda muy daanu miir boo xam ne ma ngay bëgg a daanu tuutee ca des te bu daanu woon rek urus ba génn ñu dal di ko for fa aqaamahu góor ga taxawal ko qaala wax Musa ne law shita su la neexoon day la taxatta nga jàpp alayhi ci tabaxaat bi ajaran ab yool qaala wax góor gi ne haza fii nag firaaqu bayni mooy teqale sama diggante wa baynika ak yow waaye balaa ngaa dem saw nabbiwuka danaa solo la bi taawili maa ci pirim loo xam ne lam tastati manoo alayhi ci moom sabra nag muñ ama safinatu ndaal gaal gi fa kaana nekkoon na li masakin ñeel ay miskin yoo xam ne yaamaloona ñoo doon liggéey fil bahri ci géej faaratuma bëgg nag ana aybaha may ayibal ko wa kaana nekk na waraawum seen gannaaw maliku nag buur yaaxusu day jàpp kulla safinatin gépp gaal gu baax xasban cig daan jël wa amal xulaamu ndaal gune gi fa kaana nekk na abawaawu ñaari baayam muminayni di way gëm yàlla fa xashinaa ñun ñu ragal an yurhiqahuma mu togg leen nag moom doom ja tuxyaanan ak bew wa kufran ak weddi loolu moo tax moom itam marey ko faarat naa ñu bëgg an yubaddiluhuma wuutal leen seen borom ndax mu wuutal leen rabbuhuma xayran
loo xam ne moo gën minu ci gune gi zakaatin ci sell wa aqrabu te mooy gën a jege rahman ci ak bokk waamal ji daaru ndaal miir bi